di nuyu jamaa bi te di leen ndokkeel ci jëmm ji nga xam ne moom mooy jëmmi ndokkeelante te mooy Seydina Muhammad ñoo ngi préparé di fuglu bis bi nga xam ne sang ak way njëkk ak way mujj yëpp moo ciy feeñee te bu feeñee ci xadara boobu lépp lu lënd moon dana leer lépp lu leeroon dana gën a leer kooku mooy Seydina Muhammad Seex al Islaam Alxaaji Ibrahima Ñas nga xam ne jëmm la joo xam ne borom gàmmoo day joxe ay misaal ci Seydina Muhammad te li muy joxe yonent bi yëpp moom mbay mu ko lamboo kon kooku li muy tegle moom rek moo war a gàmm wax naa démb rek ñii gàmmoo bër nañ lool yéen yàlla gërëm ñëpp li may sikkay ku koy wax mu naan ku naan képp ku bëgg sa gàmmoo leer ñëwal fii ci Tiwaawan baadoo leer la jooju woon rafetul te ñaaw na te it du dëgg ma ne wax la boo xam ne kenn wul ko wax nit bu dee micro nga bëggal nit ñi ci yàlla bëggal nit ñi ci Seydina Muhammad bëggal nit ñi pour nga xam lan mooy Seydina Muhammad loolu may ndamu képp ku téye micro mais du xas ay nit di wax joo xam soo ko waxee nga bees ñu bëri mere sa wax te li ngay wax nekkul dëgg sa nëpp mu gën sa wax sa noppi moo gën sa wax li war te wóor gàmmu moom képp ku koy def la war te yow mooy nga tugg seet ku la gën a xam kan mooy Seydina Muhammad léegi soo defee loolu nag def dawru ci wulli yàlla yi soo ko defee ci wulli yàlla doo ko gis doo ko gis soo koy def ci biir nu buutu yu teel Muhammad doo ko gis ñaar ñi ñëpp xamul ku teel Muhammad kon jéggil géej yu nubuwa jéggil géej yu wilaayatu du ko bëriñ géej koo fekk mu toog foofu nag kooku mooy taglital Muhammad te kooku mooy programme kooku mooy Seex al Islaam Alaaji Ibrahima Ñas wala kayow da ngay wax rek Seex al Islaam la tax mu tudd Seex al Islaam du neen te it du yow yaa ko tuddee ay borom xam-xam yu mag yu bëri xam-xam ci àddina bii ñoo toog tudde ko Seex al Islaam dafay ko doon defee fu sori lool foofu bàyyam dëkkul fa yaayam dëkkul fa am fa xarit xam-xam rek la fa yóbbul nga xam ne kii mooy Seex al Islaam waaye toog si biir kër rek la di wax rek nag yomb na waaye ku man da ngay def lii bàyyi def
lu bàyyi def war na kontaan yaa moom Cheikh Ibrahim te fu mu dem moom Cheikh Ibrahim moo nekk sëriñ dañ ko jiital ngir ma fi mag de déedéet dafay nekk imam parce que boo war nekk imam bi bàyyi amul benn masla bu ko tax a falu bàyyi ñas solo autorisation bi ñaaw la bàyyi tey ñaaw na trop kon kontaan dama dara ci yéen wallaahi fekk dëgg laa wax ma ne Cheikh al Islam Cheikh al Islam nekk na koo xam ne ma ne war na adduna bi yëpp te fee fu mu dem mooy nekk sëriñ Cheikh al Islam war na adduna bi yëpp te fee fu mu dem moom bàyyi ma ne mooy nekk sëriñ bi te la ngay fal doy xaatu nit dégg-dégg mu dégg yàlla subhanahu wa taala ak Seydina Muhammad la may di fare dafa dara ñu bi sigal ko jërëjëf ma ne Cheikh al Islam war na adduna bi yëpp di 5 continent bu bàyyi dem ma ne mooy nekk sëriñ bi dañu ko jiital ngir moo fi mag mbaa ngir baayam mbaa ngir askanam la ñu ko jiitalee raw ñëpp ci xam-xam kooku mooy Baye Niass ku mel ne Baye ci àddina bii baa demi sosoo ba léegi billahi laa ilaha illa huwa musul am tudul amati ku mel ni Cheikh al Islam ma ne jomb na mu amal ci àddina bi nga ne mënu tax ma ne Baye dafa am lu mu tëj te lay Baye tëj léegi ubbeeku moom génn àddina bi man de comme Baye ci àddina ma amatu te Baye li muy tëj ma ne jéggi na àddina jéggi àllaaxira Baye bu nag bi àllaaxira nag allo duuti micro yi fële la te gaa yële la gaa yi liggéey la ñoo liggéey wala pour ko ba léegi xam nga tey mooy tëj dañu wax dëgg rek te information ñëwoon na ci yéen tey mooy li ñuy fermer affaire bi kon nag na ngeen ko daan defee ca xadar jumaa nun ko war a defee man bi ma duggee see rek fekkee lamp takk ci lii lu tuuti lii rek ma mën a xanaa ñii dañuy foog boobu laa pare
man na ñii dañuy foofu wala est-ce que lu xew fii lu koy wala ba sama fees del ba mu fees comme àdduna ngeen xaaral nit ñu ñëw kay mais xaaral bay ñëw ngeen bëgg a lal ay basaam du sotti dafa tul bàyyi te nit nag ma lay ngeen ma sonn da ngeen lay rek waaye def leen dara léegi maa ngi ci seegal islam toujours may Baye Niass xam nga Baye li nga bàyyi man ci àdduna bi déglu lu baax Baye dafa yonent Yàlla Muhammad kenn ku nekk di wuti ay wasila kenn ku ne di wuti foo jokk Baye na haaraam na ci àdduna bii wasila di am pour Seydina Muhammad ñu ne ko Baye bindal loolu mu ne lahu wasilatul tunnal lahu wasilatu tunnal wa hiya li khayrin tustahal iz kana sayyid ar-rijal wa huwa safiyul mustafa lahu wasilatu tunnal wa hiya li khayrin tustahal iz kana sayyid ar-rijal وهو الصفي المصطفى له وسيلة تنال وهي لغير تستهل إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى له الوسيلة تنال وهي لغير تستهل إذ كان Baye nee na loo ñeel Seydina Muhammad al wasilatu ban bi ñu tuddee wasila kenn mënu koo rangoo ku dul Seydina Muhammad tunal mooy bi ñuy seet wasila ne nga dafa am ku muy seet tunal xam nga tunal luy fi wasila boo xam ne kenn moo ko yeyoo mooy tunal lu mu wasilatu tunal kenn rek moo xëy wasila boobu kan la Seydina Muhammad te ku dul moom doo jëmbati ci yow waaye moom wasila boobu tus daxal dafay jomb li xëy ku dul moom loolu bay wax waxu loolu bay wax waaye moom yéen moom wasila bi waaye wasila bi wala kii yi ma dal foofu bàyyi ma ne koo ne tus daxal dafay jomb li xëy ci ku dul yuntal Muhammad waaye kañ la koy nekk moom itamit gis nga kañ la koy nekk ndax ci dugub looy nekk di rek parce que dugub ay jigéen fa nekk. min aadama ilaa Iisa ñëpp ay jigéen lañu waaw du fa nekk. nu mu tëju mu gënee wilaayatu wilaaya yëpp ay jigéen a fi nekk ku Cheikh Tidiane kon góor du buutu mooy Seydina Muhammad góoru wilaayatu mooy Cheikh Tidiane góor ak mooy Cheikh Ibrahim góor ñii nag iskaana nag sayda di jàpp foofu la ngay nekkee waxoo wintu boobu nag safi an Mustafa mooy ku sell ku tànn ki sallallahu alayhi wa sallam kon day xam ne wasila am na ko ko moom Quran lu ma yàlla amul ittaqullah al wasila wasila boobu kenn rek moo ko war a doon koo wax nga wasila ku kooku waxul dëgg kon nag nañu bàyyi diw mooy soo wasila du dëgg diw mutul wasila kenn moom la wasila mooy yonent Yàlla Muhammad loolu la may bind fii de lii la may bind ci muy bi woon loo wasilatu tunal andi ko arab إن كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى jërëjëf loo wasilatu tunal الله أكبر wasila ba nag mooy tunal mooy ki ñuy xaar koo xam ne moom wasila bi yéen tam sax daanaka jël saxaaba yi daanaka saxaaba yi ne la ñaan leen ma nekk wasila ñaan leen ma nekk wasila parce que wasila bi firi mooy ma xamal la boo xam ne mu nga ci ajana toog ajana kenn ko fa yor bu yoon yëpp tiitee gis nga ko leneen la wasa amatul yoon yëpp dañuy woy son bopp xaal nafsi kon moo doon wasila moo doon ko képp ku ne xaal nafsi rek moo doon wasila
mooy yëpp bu yóbbu wala yaa ngi def da ngay jooy kon kenn mooy firi affaire keroog mooy Seydina Muhammad kon loo wasilatu tuna wax yëpp wasila boobu léegi tous taxal ngay indi dafay jomb li xëy ci kunu moom waaw nag iskaana Seydi Rijal ba mu nekkee di Seydi Rijal sama góor ñi nag ñetti góor rek la góoru nubuwatu góoru wilaayatu góoru téléphone seen kooku mooy borom wasila te la ngay xamal ku ne yow mi xam yàlla xam nga ne li wax nii dëgg la même boo dofee dëgg la xam nga tax mu nekk dëgg nubuwatu mën nga dem ba mu jeex ba sera jeex doo xam yàlla doo xam yàlla mukk te wasila mooy kër yóbbu ci yàlla waaw kon mënu ko wilaaya yëpp fa demee doo yegg ci yàlla mukk doo yegg yàlla mukk baax wax ba taw leen parce que kenn gul ci yàlla te loolu la bay bind bu ko tàtte baatu tubaarati kàllaamu kon yëgu yàlla kon yëgu yàlla kon na ko wërsëg léegi wërsëg bi bàyyi jàngale fii nag kenn nag yow mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam yonent ba yonent bu jëlee kër bàyyi lépp lu doon góor ñi bu ñëwee moo koy leeral te képp ñu ci moom doo leerle doo leerlu te doo leerle waaye képp ñu ci moom te ñëw ci moom da nga leerlu da nga leer maa ko wax képp ku ñëw ci moom tey leerlu da nga leer boo ñëw ci mënoon nag te lëndëm doo mën a leer ba yàlla lëndëm yàlla lëndëm waaw waaye boo ñëwee pour leerlu billahi da nga leer kon loxo wasilatu ma ne wa hiya lil xayri tustaal lu tax iskaana Seydi Rijal lu xew moom kooku astafihu al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam koy may koy sali kuntaan ko ngo loolu tegu ci loolu dama ci dëgg bi mawlidil haadil basir waaw dama ndox naan sabqi as-saqira wal kabir rahman li zahibi nakir aw hasidin qad hanafa bi mawlidil haadil basir sabqi as-saqira wal kabir rahman li zahibi nakir aw hasidin qad hanafa loolu moo tax wéy bii ak bi ñoom munaasaba gis nga sooy wuy wuyu bàyyi dafa muy munaasaba da ngay dafa am classement dafa am ay jukko yu dugg dugal ko ba yàgg ba indil classement tegal ko fële ci kaw loolu nag moo tax biñ mu di haadil basir kooku nag moo war nekk wasula bi biñ ma wul di ci juddu ki nga xam ne al haadi mooy gindaakoon bi al basir mooy déggalaakoon bi mool dul haadil basir waaw bu juddoo nag juddoo nga nag bi mu di haadil basir kooku fu su amee bàyyi mun a saqir wala kabir man bàyyi falaay rawee mboolem xale yi ak mag xamuñuy xale yi bu leen xoolal du ñi du xëy de xamuñuy xale yi yonent yi ñooy xale yi mag ñi may wul yàlla yi man bàyyi bu ñu juddoo maraw ñëpp te loolu yow mi gëm tale bàyyi war koo gëm loolu parce que bàyyi moom dépend na boobu lay taxaw ci xilaafa raw na leen ba sax soo ci duggul li lu tax bàyyi na ko utul ko man ma daan afootu man baqaa xool gars yi nag rus leen muy samay mu daal bi ma wax dem ay jiitu udirku man ma daan afootu man baqaa wa in tala baqaa rijaalu asnaa kon maa ngi woon ci diw di aadil basir sabqiya saqir wal kabir yéen jël ma solo ma ne bu juddoo man bàyyi ma raw mag ñi raw ndaw ñi bu dee mag ñi nag ñi ngeen yaakaar man ñooy mag ñi déedéet waaye mooy ma raw mag mi raw àndoon ndaw li mag mi ak ndaw li boo ne mag ñi nag ak ndaw yi maslaa la waaye mooy raw mag mi ak ndaw yonent yëpp ay ndaw lañ seen mag muy tal ma xam d'accord ngeen bu yàlla yëpp ay mag lañ seen mag muy Cheikh Tidiane ñaar ñii nag kee mooy xale kii mooy mag ñaar ñii kële mooy xale kii mooy mag te yow ko ma ne moo mag dama ci asal dama dellu asal rek man ma da koy gis man
ne keneen mooy xale kii mooy mag ñaar ñii la bàyyi woon bi ñu juddoo maro gaa yi bàyyi na fekk ci benn mooy ne uturo ko man ma daal waral maswa bi jot naa kan la jot ña paase woon te ka paase woon xam nga lu ko arab yi léeg-léeg ma gëlëmal nit boo ñu paase ni dee rek ku paase ki ka nga xam ne paase na kenn kes la moo fort la kenn la ki paase kan la mooy Seydina Muhammad moo tax waaw kenn la maa xam ne kenn la kay moom kenn moo naan moom parce que bii yële mooy jàngale kenn lay dëkk parce que autour ko man jot naa léeg-léeg bàyyi suy wax xam ku muy jàngale moo tax jot naa waxul maa duuna daf la jot naa ki jiitu wul kenn kese la jiitoon kooku mooy kan mooy bara màkk xool nag ki ci kanam sangam bi ci kanamam ma ne ko alxutu man bokk daa nga xool ñaari gars yi nag buñ sa kër jàpp góor ñi bu ñu rawante waaye jiitu waaye ñu parce que maa ngi ci këmiñ bi maa ngi ci xam nga këmiñ waaw sam salam pire la këmiñ mooy pegg bool bi pegg bi li may këmiñ li bi waxoon may daanu parce que maa ngi ci këmiñ bi bu yaa rek moom may daanu da dem laa xamul kon kii mooy Cheikh Ibrahim léegi bii uraji milki waaw riqaba uli sirki min duni sawqin ifki wala bi makrin yuxtafa way bii képp ku ko dégg te gëmoo bay witu te képp ku ko dugg sax bàyyi ko wax bii ci yuntal man mi judd mii o yuntu bee bii yuntu bii nga mu judd sama jàpp uraji man bàyyi ci laay njortoo ci laay njort ci njort bi rek ñu doon xam-xam la yàqin lay nekk da njort de njort bu am yàqin la ok yaakaar boo xam ne dafa am limité yi dëkku yi nii du ko wax milki uraji milki bu lox mulki milki man bàyyi sama moomee moomul Cheikh Ibrahim milki foofu nag ma ne lu xew mooy xabu uli choc ci laay toggee ca ndodd wala ba xam ne yàlla ma damm seen los ñu naan léegi nag bu ko la kat yaa ñaar kanakal la woon yonent yi ak wulee lii bu leen leen yëpp borom sifa dafa doon am lu wujud la borom ismu day am lu wujud la ñenn wujud yi su waay ñëwee damm seen los bi loolu la bàyyi wax dafa bàyyi ko fii bu ñu nga toppee nag di ko moom lii la bàyyi wax bihi uraji milki li xam uri shirki lu tax mi ne soxal ifki ala bi ko yóbbu dafa soxal ifki man maay boo créé ay kàcc te di ko boolee wax ay naka sa tamit moo am waaw kon bii uraji kaw ni xutban ba tax li xaasal xarne sutal ahli fanni léegi loolu nag bu liy jeexee bàyyi fii ngeen mooy dégg maanaam man afu man bàyyi maa ngi xëytu malaasa vrai yëpp ba léegi nga xam ni moom salafa boo jiitu ko ku jiitoon ci bi daal ma jiitoo tey na moom nekk dal fii dinaa bàyyi ko wax wooy bi lii la bàyyi di wax kon nañ xam li bàyyi di wax lan la ñun li bàyyi di wax dañ ko jëloon moom di ko wax ku gis yaa tax bii war a jëm fóot ban laa wax daa xam du tax sultaanu ahlal fanni foo paree fii nag ak foo mën naa nag xeetu nag salafan salafan xam nga mën a sama mooy la mooy wéeruwaay boo xam ne mu jiituwul kooku mooy Seydina Muhammad soo ko yëngu ma jiitu daakara banda waxu ko waaw ma jiitoon déedéet moom kay ma fekk fa ku jiitoon yëngu ma jiitoon ku mu jaar waaw waaw bàyyi na daakara banda rasul waxu muqaddam waaye nag fa tëb ay yàlla xam nga wala daakara banda rasul waxu muqaddam فجد بجد حي القلب واللب لنا باي جيل تاw sa sant ko pis ci at mi mu ne akramallah yàlla tal na xat mi dafa yaatu ba bàyyi jël xat mi xam nga bàyyi pour wane bàyyi li muy wéy daf koo xam dañu tuut day jël lu gën a ñàkkee mooy xat mi
ama xat bu xasa wax rek ci biir xat bi lu fa nekk wasar ak weer ci biir lu fa nekk moo def ak bis bi ci biir bis la lu fa nekk xam nga bis mooy ndey ak baay ak ëmb bi wax nañ weer mooy fa wàcc أكرم الله عام وشر واليوم ما ومعنى الميلاد فاج خليلي أكرم الله عام وشر واليوم ما ومعنى الميلاد فاج خليلي léegi bàyyi jël na akramallahu haama yàlla teral na xat mi yi ndox juddu xat mi te yonent bi judduwul ci biir xat mi yonent bi judduwul ci biir xat mi kon xat mi day buur ci yenn at yi moo tax dafa gën a xat mi dooru judd moo tax kenn du mën a ngañ kenn parce que mooy borom yébaane moo tax du faral kenn te bu faree fii rek day farfar dafay gën a xat mi dooru judd yow soo ko bëggee damay la dawul si ko ñaata la gis mu ñaata la bu xale ñaata la lu gis maa yaa ngi nii kee may bàyyam kee may ëmb kon génn na ko génn na at mi génn na at mi dooru judd maa ko wax wasaara ak weer wi itam ñaata la ñetti fukki fan ne ko moom bàyyi bee yaay bii ëmb bi ngi daf koy génn dooru judd waaye yow ma ak bis la du guddi bàyyi jàngoog ak bëccëg yaay jàngoog ak ëmb baa ngoog du koy génn dooru judd génn xat mi génn weer bi génn bis bi dooru judd lii may karaama lii may mujj sax mata ba wa daarat fi daari ibnu yusufa aw bi ratmi wa shahbi aw lu julli rijal ودعت في دار ابن يوسف أو بالرتم والشرب قول جل رجالي defoo tuuti mooy bu nekk dafa lu koy peese bii lii ma ngi peese wa daaxaat sippiiku na mooy hindi nañ ko mais léegi te fekk du dëgg nag waaye dafa bon nag yaay wax ni du dëgg dafa dégg benn waaye tey tele mu naan daay teel a rus ak yàlla kat tey bay wax naka sa nag yoo xam tey tele jëm kooku dégg jàll la bàyyi kii mooy dégg jàll léegi man mbir mu nekk dafa am lu koy lay akramallahu wa aama wa shahra wala yow xam lu koy lay wa daxal sippi ko ne fan fi leen ibnu benn am na ñu wax loolu aw bi wa bàyyi mu ne xaw lu jullu lii may waxu góor yi baasi man bàyyi waxuma lii man parce que man xam naa ne comme xam bi man lay doon sama pare lay judd loolu judd comme moo koy ëmb moom mooy matu mu doon a génn kon kay li ngay wax kon ñu yàlla kon juddu wàccu ci nubu wa wàccu ci wilaya wàccu ci garaf day gën nubu wa génn wilaya génn xat mi weer wi bis bi kuy spit bi sekat islam kuy weer wi Cheikh Tidiane kuy xat mi yoon daal Mahamad génn ko maa ko wax day génn xat mi génn weer wi génn bis bi soo ko tudd ñu ne bàyyi lii dëggal noo ko dëggalee mu ne Mouhamadou xaj baa ngoog Mouhamadou weer waa ngoog ana bis baa ngoog comme ni génn na ko محمد عمدتي محمد وزري أنا طفيلي وابني مسمى encore محمد عمدتي محمد وزري أنا طفيلي وابني مسمى Baye Niass day wéy lii da koy pise wonaas di ko munaasaba da ngay coppati fu ne coppati fee bu tax munaasaba la ngay liggéey dégg nga mu rek ba ngay tabax birig ba bëggee tabax néeg bi da ngay di munaasaba jigéen su koy togg ceeb bu neex day munaasaba day jël fee boot xamul wala ko baax moo tax ci rek sëb fi nekkee mbokk yi tam xal la waaye fi nekkee benn nag waaw yàlla ba mbokk la ñoom rek kii nekk lii kii nekk waaye ci kër ga moom benn moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi day jël fii lii jël faa la foog na yow nga nekk intellectuel bi ngeen di wax yow nga aarif bi
kenn bàyyi la bàyyi mooy sang intellectuel yi kenn ku ma nekk intellectuel bàyyi ngay ñëw maa ko wax bàyyi ñes mooy sang intellectuel yi xam nga ñëpp radiyallahu bàyyi ñes mooy moomu nag moo wax ne waddaaxaat sippiku na fan fi daara ibnu yuusufa aw bi ran mi ba sàmmi bàyyi mu ne loolu mooy xawlu jullu rijaal yi góor yàlla li ci seen wax loolu waaye man bokku ci góor ñi moo tax man ci ko laa bokk lépp kon ñoom la waaye man ma képp mii nag man wuma loolu kon li ëpp ci bu man ginnaaj bi moom ñu ko bàyyi lan la nag mu ne man muuru sams te billaahi loolu la xam nga sams mooy xilaaf déglu baax biddiw mooy bàyyi weer mooy yaay xam nga mooy sams bu gënee nag kon nuuru sams te ci jigéen boo amee sams la sams la bu hindi koo nag nuuru sams te pasaka ina samsal Mustafa say sa salama nuuru samsi tabasaka ina samsal Mustafa salama dalali xam nga lii ku ngay wëy yaa xam ne Muhammad kii mooy yinte moo tax bàyyi indi xoolal bàyyi dafa indi ñeenti juróomi jant ci benn wëy te wëy ba damm juróomi jant ci benn wëy te wëy ba damm la ilaha illallah bàyyi ñes dafa indi ñeenti jant juróomi jant ci benn wëy damm ñu ne ko woy mu ne lama tabatat ama samsin samsuha baana bi samsul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lama tabatat ama samsin samsuha baana bi samsil Mustafa te wëy bi ngay bàyyi li wëy zahir bay baa wax zahir bi ala xam ñes moo faatu ak benn maqam bu rek da ngeen tàll ñoo faatu lool ci benn xat xat bi ñu fekk nag mu ne ah ñaa ngi di soxuloo la waaye ko jëtt bi mosu jox ko bisa bàyyi wëy gars yi nag naa ñi du ñi lama tabada ba mu feeña xaama samsi ci xatam ñett mooy bàyyi mooy jënt ba ëwlu xiraaf xaama samsi samsu xaaw mooy naa su ñi baana mu feeñ nga feeñ nga ma ko di ñëwoon feeñ bi sam ci cay suya samsu xaa ci sami lama tabada xaama samsin samsa baana bi samsi ngay jaay lama tabada xaama samsin samsa baana bi samsin Mustafa te billaay wala dëgg soo ñëwee ma leeral la yàlla ba nga xam ne billaay mosoo gis la yàlla jant mooy leeral jant dafay leeral ba mu leer ay jëpp nga xam bët ba di gis te tey jii kenn du am lu leer billaay si laa ilaha illa yow fii maa ngi ñëw tey bisu gàmmu la encore lu tax parce que lu leer kenn du ko fekk dama ci kay leeral te tey ñëpp nga wax nañu leeral te leeruñ dara lépp la dëgg xamul tamu la dëgg fii mi gis nañ ni déglu baax fekk dëgg arab fii yow mi gis nañ ni ci bisu ñaareel ba wax na wala ismana su passé yaa ak ba yëpp xam nga gis nañ ne bay mooy baaba wala dafa indi ña bële yow gis nañu la def baax gis na mu def mu apprécié ko def ko yaa fii mi gis nañ ismana yëpp su passé xajjaanal Mustafa ak rim isa ras dama foofu bu si dama déglu baax nii bu ne xam nga ay léeg-léegul bàyyi na ne fii yow mi gis nañ ni ismada su feeñee donc su passé yàggul yaa ak ba luy def mu ne xajja anal Mustafa waaye fukki fan yi ak ñaar su passé lii du judd waaye ñun kenn ñu gàmmoo kon de gis suñ tukkee dara waaye de day mu ko judd la wax judd waaye mat nañ ngénte te tam ñu waaw 12 mai lay mat 12 mai day 12 day yomb man ma doon judd moo tax ñëpp ci kat te kenn si dugg kenn si dugg kenn si dugg te laay laay nga daraf la wax tey day feeñ pare mu door a moo nekk moo dox mu doon judd la doon moo doon suuna boo ne laay laay la am na fukki weer ñaar
am nga fukki weer ak ñaar fukki fan ñaar soo passé nag sallallahu alayhi wa sallam nit koo gis ñeent ci kanam ñeent ci digg bi ci suuf ñeent ñeent gaaw mu dul bi daan gis maa ko wax kon gars yi ñëw juum ci lii sax ata lii sax dafa lëndëm ata gàmmoo 13e jour la waroon doon gàmmoo 13e jour dañu ko doon dam maa ko wax kon di gën ci gën waaye bàyyi moom kenn musu ma yëg ko waaye dafa fekk aala mi nekk fa teg te loolu جاءت القنوية في دار فردا فأتنور بهتة بتوالي fii aussi dégg ko baax yàgg nañ ko wax lool jaa axaar béykat na ko ak tal ko matuka ma ngay matu pour génn te dama jaaxal yéen bi biñ ko ëmbee doucement yëguñ ne ëmb nañ ko kon matu dina ko yëgee waaw دامهم حادثون حكوا صفة لم تحسسنا بثقالي yonent bi Amina bintu Wahb Aminatu waaye bintu Wahb xam nga bi la ma Wahab bi mooy Wahab mooy Mayakon Wahab Mayakon bintu Mayakon bintu Mayakon bintu Wahb loolu la ay bàyyi du ay nit xam-xam lay wuy Amina moo ba ëmb na su ko teg kii ñaata yàlla ko bu ëmb na ko 9 mois te yëgu ne ëmb na doom sallallahu alayhi wa sallam loolu nag xam nga lu war a loolu ki ma ëmb mooy góor moo tax bu doon jigéen rek mu yëg ki ma ëmb góor la dama li ma jaaxal saayir bi jigéen boo mbee góor lay gën a diis waaw jigéen moo tax meewu góor moo gën a diis meewu jigéen moo tax ëmb jigéen moo gën a oyof ëmb góor moo tax wasin jigéen moo gën a jëm wasin góor dafa naq xam nga nag moom naka dem xaw ma naa ni sax parce que yow yaa bëggoon nag xaw ma mu lii wala nga bëggoon jigéen bu ëmbee góor ci lay gën a ñaaw sax. xam naa loolu da ngay ñaaw léegi day ngan ne muy ñaaw muy def te rek li mu ëpp ëpp doole moo tax Baye Niass say gis na lii ba ñaari jaay amee doom jamono Baye ñaari jiir ñu amoon doom ci ëppal koolam ñaari jiir ñu am doom histoire bu leer nañ kii am góor kii am jigéen gars yi jaxase jiir ñoo bara koy pour ba koy at leen kenn mu ne at ku ñëw rek wax ah lii leen alxuraan dina waaw mooy gars yi kenn mu gàtt ñu ne seet Cheikh Islam bu ba xam ñu ne waaw da nga ñëw ci man kenn mu àtt leen ñu ne te bàyyi sol yére bu garamu bu rafet ba te ku téye ko ci gannaaw bi kaaru ko nga wëral masahir sa def ci gannaaw tax ngay dox ànd ngay dox nag dañu ci hôpital ba naan jigéen ñi ana góor du doom ñu ne ma ne kaay leen jox leen ma biscuit palaatu gars yi jox ko benn biscuit palaatu kat bu ndaw yu ndaw yi biis ak yu ndaw yooyu mu jël ñaari kaas mu teg ko ci kaas yi xool leen kaas yi gars yi xool ba xam ne kaas ñoo balaa sant man da ngay rattul meew ma ne rattul meew mi indi leen gars yi rattul meew kële teg ko mu daanu mu ne kii jur kii mu jur góor sallallahu alayhi wa sallam ati bu reewaat kon nag bu ne jaaxal bokkul mu ngi fi ak dafa nekk fardal ah kii judd lan la du fardu moom du fardu jawharu kon tey daanaa fard dafa nekk fardu bu ko du baax جاءها تلق وهي في دار فردا فأتته ربطة ndeysaan diwul lii jaaxal dikkal na ko attal ko matuka waxiye moom gis nga xam nga la jigéen kii judd waxiye moom kii jur mooy jigéen nga moo tax waaw kii jur moom jigéen la ba defal ko waxiye fi daari nag farda bay judd foofu la mooy rasul kër gu wéet la wéet gi égal kii judd moo wéet muy ci at ne moom kër gi sama farda moom jigéen sax jàpp gi nga farda waat la xaw wuruun dëkkal na ko wuru xay nii waaw jigéen wuru xay dëkkal seen jëkkër andi ko siyaar dagal na di jigéen wuru xay jigéen aja ñoom ñëpp waa aja yëpp boobu keroog te aja bi amul benn bu fa indi ñu doon jóge aja amatul nit ñëpp boobu
loolu ko siyaara parce que mooy seen borom ko defoon na moom dañ ko gis xam nañ ci moomu nu buwaab mu xam leen biis ñun ñu ci wilaay moo xam leen kii mu ñu xalaat moo laal leen léegi nag mu raar leen nag ba nit mu juddoo gaa yi daw na kenn kéemari nga ma base moom daal dafa entraîné woon dafa entraîné woon dafa dafa war a ko muy leen sallallahu alayhi wa sallam kon daa taqwiya ki daal fataxurun batna bi tawaay parce que ñoom ñoo ñëw daw ki daw ku ñëw kenn ñëw suñ toflante ba ñëpp jeex wa atana xaaral qawaabil ummu Iisa wa atana qawaabil ummu Iisa summa asiyatu atalina ali ndeysaan lii may wuy fii xaqiqa la wa atana xaa dikkal na ko gan qawaabil mooy rewlekat yi ñii rewle jigéen xam nga jigéen daf buy bëgg ju dafa ñu koy rewle rewle di ko dimbali bu mu jub mën nañ dikkal ni ko ñu ne kan mu ne Asiyatu ak kan yaayu Iisa Mariam ma dee bu yàgg moo tax Mariam muy dëgg du àjjana Mariam ak Asiyatu ñoo njëkk dugg àjjana parce que ñoom jawwut ñoom njëkk yoon dugg ñoom ñoo doon def amour boobu ci Asan ñoo ko def parce que ñaar ñooñu ñoo def amour ba tax ñu ne war a jub ñoo ko def sallallahu alayhi wa sallam maa ko wax su ma Asiyatu ñu ñu atta ñoom dikk nañ leen gis ak ay may xam sax ko may nag pour bëgg waaye ñoo leen suñ sa càkku def yi daf leen raaroon ñetti fan jigéen góor ba war a gën raar débar ñetti fan te ñetti fan yooyu kat égal ñetti weer égal aussi ñetti at égal ñetti ñu neex te ñetti xarnu am ko ñetti xarnu leen ma sallallahu alayhi wa sallam waaw ñetti xarnu leen ma gaa nag foog ñu dama ko nag wax di yàlla moo tax bàyyi xool yu tuutam mais yow la kee mos a taxawee àjjana ku bëgg jabar fooy dem nekk da ngay nekk sinon doo am jabar sinon doo xam jabar barke bàyyi ñes ku liggéey doo am jabar ñen ba bi ne mën a warul maani fil qiyaami wa zawjuhunna al Mustafa bil Mustafa nii la tafa kon ku jaw day def kon nekk lu yaa fu yaa yéen sax dee yow doo am jabar ay doo am jabar yonent bi dee na moom ku wopp ne xamatu yow ak moom am ama jabar yow mooy célibataire doon ñëw maa ko wax waaye nag ñun mbooloo mii billahi laa ilaaha illa yow ak ñu war a ñaan parce que sama suru mooy sax sama mooy sax maa yow benn jëmm lañ kon nag nañ fekk nekkan kenn rek sallallahu alayhi wa sallam lii ma rafet sax xayak yii may xool mooy sax yii ngay xool xaka yii may windeelu ne mooy sax yi ngay windoolu mooy dox ci ngay dox waaye soo bëggee dem ci biir daw baatin xam nga ko ma am naa ko rek am boobu kon ñu bokk bàyyi benn jëmm lañ kon benn góor ko moo tax benn góor rek am yow la xam ak ñetta ñëpp jigéen ñi doon yow ma la koy am nag àjjana yi dañuy wax ne bëri nañu waaw xam nga àjjana bëri lu mel xam nga boo kiifee suuf bi day neex waaye ñëpp suuf bi moom day neex sonde moom dafay neex dégg kese day neex diggante kese boo ko lekk sax day neex kese boo ko boo ko mu neex tàngal kese boo ko ma ci fii rek mu neex waaye gis nga boo demee ba tiim nag ñam ganaar xëy na xam ne kii bokkuñ de ma dañu tax allahmatu tushaddidu lahmata min hiniha wa waylun akala haram sallallahu alayhi wa sallam dama ko wax allahmatu tushaddidu lahmata min hiniha wa waylun akala haram sallallahu alayhi wa sallam allahmatu mooy yàpp lahma mooy lama bëgg la waa ji waxoon bàyyi gis waaw parabole la allahmatu mooy yàpp yëpp bi ci gën a neex ne ginaar bi ci gën mooy ginaar waaw mooy ci gën mooy ginaar yëpp moom bi ci gën mooy ginaar gis nga bàyyi am seer ginaar seer ginaar xam nga kii gën a ba am seer ginaar kii boole ginaar ba xam nga seer ginaar am nga bàyyi alhamdulilah bàyyi buy nekk ginaar dafay cëkk bu dëgg rek day cëkk xam loolu la lekk ginaar ah takk benn boobu nag ñii nag ba sama law tuuti la ilaha illallah mooy bi léegi yàpp yi nag day joppati lekk coppati
ay ginaar càqal nga pooj ba ne ko tàmm nag ay te bàyyi ba négal day lekk mbagg yow pare mbagg la jëkk a lekk doo rek tànk yi jëkkaroon ni itu saasu foo mbagg bàngoo bii beneen bàngoo taa ginaar gàmm da dëgg baaxoon waaw la ko dëgg ba nag sagaf naa mu rees nag mu rees moo tax ñun suñu waay ji kuy gëm kii nga war a gëm waat gam moom bàyyi da ngay tudd xam-xam yàlla bi di ko tudd waaye gam na ko xam ne kenn xam li ngay wax di sant di teg koo xam ne du dara ci bii teg ñu tudd rek te foo dem kur kër bàyyi billahi dëgg la ñu wax rek taggante ñoomu neen jël ay seen xaw ma laaj yi yee xaw ma sopp say maam ak say kenn xam li ngay wax te yow juddu gi kii ko moom waaw da bàq yu bon juddu bul gënee si juddu yàlla nga orsi orso gis nga orso lu bal bala fay rafet dama njëkk orso nga lu mën a fay rafet du kenn lu bal bala fay rafet dama ci inna allah wa malaikatu la ma ne ko waaw loolu sama njaay boo loolu maa ko wax caat da jënd guddi inna allaha naka ñun yàlla yëmu ci ak wala ak suñu malaaka yi loolu baax yow yaa xamul li xew gis nga malaaka ñaata la du ñeent ak yàlla mu ñaata ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna muhammadan rasulullah muy jibril iqaame salaati mooy nekkan itaw mooy kan sawmu mooy kan xajjul lu tax mu nekk yonent bi nag la ma def nekk yàlla juróomi mooy yàlla mooy yonent ba wàcc foofu nga lu tax ama leen yàlla wàcc na ca màkk lu tax waaye dañu béy mala bi ma leen fa jigéen moo tax xaj màkk bi mooy fi yàlla bi sama tax yàlla man maa juróomi ba mu ne yàlla walaay bu mu suuf yàlla mooy juróomi kon ñu juróom yii nag la yàlla jël wàcc ko juddal Muhammad malaaka yi ak yàlla sirru booy ci jàmbax ca jàmb dëgg boobu ngay wax ci ko ñu jël sirru mooy Jibril Mikaayil mooy ruuxam Israfil mooy xaquloo Israfil mooy xal boobu yàlla bu julloo nekk na su daa taxaw lii ila wa suñu xaalis yaa ngi amaloo yéen ñi nga mel ne wàcc nañ ci kii ngay nekk lii xam lii ci moom ngay nekk li nekk koo def dugg aja maa ko waxaat yow mii wii de xamoo dara moo xam lu ko firi moom firi gaay bi de xam nga ko firi moom mooy ñaanal mooy yàlla mooy ñaanal yonent bi ma ne ko yàlla ma ne ko yàlla bu yàlla yonent bi moom kan ngay may yàlla mooy mayaakoon mooy waxaam léegi yëpp moom moo ñu war a may yàlla ko ñaanal kon kuy maye yow juum nga dafa juum daa fa fasal daanu na loolu moo tax inkaar bopp gis nga boo inkaar lu moomee neex saxul bi xam lu xam-xam neex saxul bi xam ci waay da ngay weddi sa bopp da ngay indi sa bopp te yéen salaay salaam moo la gën te bokk ci lay yonti rek lay gàmmo sax xam nga moom lan ay yëpp koy lay ah Bakara ba yëpp ak gàmmo lay parce que dama ne man xoolal baax ma wax lu ko ne yéen a bëgg nga mën ma wéddi gis nga ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muhammad rasulullah gàmmo ko gën iqaami salaat taxaw juróom foor na gàmmoo ko gën itaw zakkaati génne asaka foor na gàmmoo ko gën a foor sama Ramadan du foor na gàmmoo ko gën a foor xajul bayt du foor na xaj juddu ngeen moo gën a foor loolu waaye yonte kooku nag bu juddoon ndax du wàcc kon juddu mu gën leen sa aadama si moom bu ñëwutoon daal nga wàcc kon bu ñëwee ñëwati bi ndax wàcc bi moo gën dama la jumbi loolu jumtu la yonente bi ba mu taxawee ne allah ku baax yow mi xam yàlla mooy asulay wa rasulullah lay fàttali gars yi ne maa ngi gënoon maa ko wane maa ngi nii maa ko gën mu rokoo ci xam sa wàcc maa ngi gënoon maa ngi koy fàttali gars yi rafet na rokoo ci itaw sakkat taxawal maa ngi gënoon wane naa ko su jóor nag ci soo moroma daal toog taay nag taxajul bit ak dëgg yaatu kuy feeñ ñun sama wàcc na cër Sakiyatu Cheikh Tidiane wàcc na cër Tiba Salawaatu Baye wàcc na cër mu ne asalaamaaleykum ayoon nabi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen teel a wasay salaam ku ngay witti nag dof nga ma ne gàmmu yëpp li ma gën a bañ nag dégg naa borom xam-xam am na boo xam ne man tey man xam nga ne sant
benn waay mu ne gàmmu moom sax bidaa waaye bidaa xasana la tukkal yuy du bidaa xasana bidaa bu baax amul bidaa du baax te ma dama jaaxal xam nga jaaxal mais gars yi dañ ñëw njort parce que bidaa bu tey xasana yéen am lu gën a rafet lu gën a rafet man sam sunu tan xasana kay dugg si sax moo gën a kii waaw moo gën a rafet bidaa xasana comme bindaa mooy luy sos mu rafet nga bëgg a asana def ko kon sunna buy sos mu nga rafet yu waru cat yi sax yaa dañuy juum ci ça le problème te yonent si la mu jullit moom du sunna xaqiqa la farata la juddu gi ndaw sax ma ne farata la nga ne ma la mën a bàyyi mu ne simaanul baraaya Ahmadu ëpp ko farata Cheikhul Huda aw saw ala sa waqad haddu da ngay ñaax gaay yi bëri da ngay ñaax gaay yi moo tax ruuj fan ñaax na ba nga yónni bi ruuj ñaaxul la yaa ko dégg waaye su mu lay ñaaxal ba nga yónni bi góor ñi lay ñaax seer daal ba nga yónni bi soppandal ba nga yónni bi soo ko wélee yàlla moo ne àll bi awla bi moom it kon yónni boo gën a xëy sopp nga kon suur mu ngeen mën a ba yónni bi kon dana yees bopp kon lii may xam-xam juddu yónni sax dafa daga ñu koy farata dama ne du sunna xaqiqa la farata la ku ko bàyyi nga farata te farata yi mooy gën a fort farata yëpp mooy gën a parce que koo xam ne bu ñëwee moom li muy def moom boppam lay jàngale farlu xëy na du sax foofu kii laay xëy na oto yi sax daanaka sax naan booy julli sax wala ñu dafa jàngale ba jàngal mu ne booy julli mais sa diggante mbedd nga samp benn bant boo koy ñëw jaar fee du yàq julli ko ku ko jaar dóor ko gàdd bu daal jaar dóor ko gàdd bu daal te boo doonee gàdd bu doon chance la nekk boo doonee gàdd bu doon yow bàyyi am nga ñaari farata daal ak lan xamoo ci benn comme dóor nga daal tool tubaab yi amatul woon yàq ñaari fan te léegi yow duutam safar la fa yàq nga ko loolu nag li mu bëgg a wax xam na lan boo ne allah ku baax ca xasal pare jubbu Seydina Muhammad la fii ngay pare fii ngay defee mooy Medina Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass te foofu la yelloo am dama dégg démb benn kas maa gis kas boo xam démb laa mos dégg démb façon boobu démb laa mos dégg waaw bàyyi dafa ne waaw gàmmu gi jeex na wax ne alhamdulilah bàyyi ne alhamdulilah sama alhamdulilah mu ne waaw ñëpp nga waaye ñun tam sax mi ñëpp gàmmoon tey fii la farata ñu te tey te ni mu feeñee tey mosu ko feeñee dafa ni mu feeñee tey mosu ko feeñee lii la baax nii la waxee te ni mu feeñee fii tey mosu ko fee feeñu xam nga la bu ñëwoon leen ñu ne mu ne ko fasal añ rek kese ñëwul fii dara lu fasal añ kese mais nag ñoom de boobu nag mooy buntam yàlla bi waaye man jàmm xëy bi mooy buntu tam ku ñu ci woon du ñu judd. mais lii la waxee doo ñu lii la waxee ca maa ngi moom kay soo nekkee maa ngi moom doo dugg mu gën a wax yontu ba buntu yàlla waaye sax dafa jaar ñu koy wax war nga liggéey yontu daal mooy buntu yàlla waaye man nga xëy ba mii la wax maa ngi buntu yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon ñu sant yàlla di gërëm mbooloo mi dem na kër yëpp di saa yëpp di wax ne ñu ngi ci gàmmoom mooy Baye Niass donc ki ñu war a gàmmoon te xam nga mooy Cheikh Issa Alaaji Ibrahima Niass soo ko waxee ne gars yi dégg gam ñu bàyyi ko xam nga loolu moom kenn xamul la lool kii moom lu ñu wax xam nga loolu lu mel dafa mel ne Noor mooy asar rek Ibrahima nekk Abu Anbiya kon ma bàyyi yonent bi kon ma bàyyi yonent bi Moussa nekk Kalimu Laay mu yaay ji Isa nekk Ruuxu Laay fa gombe mu jël nekk Rasul léegi xaaju boobu sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla baax di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp léegi nag nañ dem ci burdu bi mu jeex ñu ci mawlud pardon du burdu ñun dañ def burdu mawlud moo dugg suul xayla xuqul la boobu ñu def ñun duñ def burdu yow xanaa xamul burdu soo ko baxee soo xamee daw de da nga dem mawlud la suul moo doon xayla xuqul di irhaas loolu la ñuy def maa ngi leen di leen siyaare wasalaamaaleykum wa rahmatulah. yow yaa ngi dugg yow da nga bopp yow dañu naan ak salaam tënk salaam. très bien. ma xool.
بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل ذكرنا بالمقد أجل أصول سيدي حبيبنا المبجل والنساء المولد سكرنا بالمقد أصل أصول سيدي حبيبنا المبجل والنساء المولد سكرنا بالمقد أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجل قد كان خير مرسلين قبل الوجود الأول ولم يكن من جنبه لأصلنا المؤصل أهلا بشهر المولد ذكرنا بمقتدي أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجل قد كان خير مرسلين قبل الوجود الأول ولم يكن من دليل لأصلنا المؤصل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالوقت أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجل يكفي خير الخلق في خلقه وخلقه سوى الإله الحق من ملك أو مرسل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتد أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجل لم يدر خير الخلق في خلقه وخلقه سوى الإله الحق من ملك أو مرسل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالوقت أهل الوصول سيدي حبيبنا المبجل فشأنه شأن العجيب ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالوحدة أهل الوصول سيدي حبيبنا المبجل فشأنه شأن العجيب ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالوقت أهل الوصول سيدي حبيبنا المبجل على الإمام المطلع متى أجاب ببلا لولا دام مشكلة لحسن ما قد ينجلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتد أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجل يا الإمام المطلع متى جاب ببلا لولاه دام مشكلة لحسن ما قد ينجلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالوقت أهل الوصول سيدي حبيبنا المبجل لولا الحبيب المرتضى من لما سيقتدى ودينه الذي ارتدى إله في الأزل أهلا بشهر المولد ذكرنا أهل الوصول سيدي حبيبنا المبجل لولا الحبيب المرتضى من لما سيقتدى
بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به أرسلا وإسرا ونزلا ونال فيك منزلا وليس بالمبدل أهلا بشهر المولد فكرنا بالمقتدي أصل الرسول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به حين طلع سبع المسامي المسجلة ونوره تحصل من مده المؤصل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجل حين طلع سبع المسامي المسجلة ونوره تحصل من مده المؤصل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الرسول سيدي حبيبنا المبجل أهلا بمحرم الوجود أهلا به المكمل أهلا بشهر المقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به من فاضل مفضل وواصل موصل وكامل في الناس خير مكمل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به من ماجد ممجد وحامد محمد ووارد ومجد وخوالد أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به من ماجد ممجد وحامد محمد ووارد ومجد مخول أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به من عابد مجاهد وصائد قاتل كل عابد لحق ما ينجلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به من عابد مجاهد وشاهد قاتل كل عابد لحق ما ينجلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به إن جاءنا من بدام ما لنا من مبل قد سانا بل كل شيء مشكل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا به إن جاءنا من بدام ما لنا من مبل قد سانا بل كل شيء مشكل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل يا ربنا صل على نور الإله المطلع من خصه أقوالا بالمحكم المنزل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل
الأزل أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل صل على من سجدت لنوره إذ أبصرت أملاك رب أختما آياته في الأزل أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل صل على الاثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أزلي أهلا بساق المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل صل على الاثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أزلي أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل صل على البشير حين أتى النصير بقدره الكبير وتقي مؤملي أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل صل على البشير حين أتى النظير بقدره الكبير وتقي مؤملي أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل صل على محمود محمد سجودي ومنبع الوجود وعين السر ينجلي أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل صل على محمود محمد سجودي ومنبع الوجود وعين السر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل صل على من أعظم مولده أطهر بيوم بدر المرسلين أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل وكل من قال بشيء مولد المختار أي كرامة لخير أي فإنه كمن ولي أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل وكل من جاد بشيء لمولد المختار أي كرامة لخير أي فإنه كمن ولي أهلا بسار المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول
المبجلي وارتدنا واهدنا ونجنا ورقنا ونصلنا وآلنا وصابنا ومن ولي على المثال المولدي ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي والصف عنا الخلفاء والغنى والضعفاء ونيرا الصفا يوم اشتداد الوجل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي والصف عنا الخلفاء والغنى والضعفاء ونيرا الصفا يوم اشتداد الوجل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل أصول سيدي حبيبنا المبجلي وارزق لنا العلوم واكشف لنا الغيوم وتبدل الفهوم بجاه خير المرسلين أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل أصول سيدي حبيبنا المبجلي وارزق لنا العلوم واكشف لنا الغيوم وتبدل الفهوم بداية خير المرسلين أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي وصليا يا ربنا على الرسول حبنا وصبي ومن دنا وكل قافل أمثلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي وصليا يا ربنا على الرسول حبنا وصبي ومن دنا وكل قابل أمثلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي واكشف لغرام الحجاب ونجي من العقاب وما له من الصغار بالكامل المكمل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي واكشف لغرام الحجاب ونجي من العقاب وما له من الصغار بالكامل المكمل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أهل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق القاتم لما سبقنا صراط بالأقوال إلى صراطك المستقيم على آله القدر يقبل عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من قبلها تبت في الزلال وفي مستودع حيث يخصف الورق. من قبلها تبت في الزلال وفي مستودع حيث يخصف الورق.
زما بت بلاد لا بصر أنت ولا مضغة ولا علق متارا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وعلو الغرق وربت نار القليل مكتتما تزول فيها ولست تحترق تنغل من زالب إلى رهيم إذا غدا علم بدا طبق حتى انتهى بيتك المحيمن من خندف عليها تحتها نتق وأنت لما ولدت أسرقت الأرض ودات بنورك الأفق فنحن في ذاك الدياء وفي نور وسبل رصاد نخترق اللهم إنا نسألك بجاه ممدوح عندك والمعدي أن تحظم أذنا من ذلك النور والدياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نصرة آدم والكون لم تفتح له الأخلاق أيروم ما لو قد سناك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولقد خاتمها سبقنا صراط الأقوال إلى صراطك المستقيم على آله وقدر المقدار العظيم متى يبدو في داجي البهيم جبينا يلوم اسم إسماعيل بجل متنقل فمن كان أو من ذا يكون كأحمد نظاما لعقه كان لملهد أغر عليه بالنبوة قاتم من الله برهان يلوه يسهد ودم إلى اسم نبي إلى اسمي إذا قال في القمس محسن أصهد وسقله من اسمي ليجله فضل الأرض محمود وهذا محمد تهدي به ناقة لما مختجرا بالبرد كالبدر جل ليلة الظلم وفي عطافي أو أصناع بردتي ما يعلم الله من غير ومن كرم إن رسول لسيف يستدعى به مهند من سيوف الله مسلول وأبيض استظى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمة للأرامل يلوس بولاك من آل آدم فهم عندهم في نحمة وفوادل منظم عن سريك في ماسله فجوهر الحسن في غير منقذم دعوات نظرا في نبيهما واحكم بما سبت مرها في واحتكم وانظر إلى ذاته ما سبت من سرف وانظر إلى قدره ما سبت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيغرب عنه ناطق بفمه لو ناسب قدره آياته عظما أن يسمع حين يدعى دار الرمم لم يمتينا بما يقول به ارسل علينا فلم نرت ولم نيم أي الورى فما معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم كزمس تسهر للعينين من بعد سقيرة وتكيل الطرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تصلى عنهم بالعلم فمبلغ العلم فيه أنه بصر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما شاقت ومن له الحسن فقد محمد الهادي الذي عليه جبريل الحبد محمد بصر لا كالبدر بل هو كالياقوت بين العجر محمد بصر لا كالبدر بل هو كالياقوت بين العجر اللهم صل وسلم على من فاتيته لبدء جاد براءة الاستغلال ومن قاتميته براءة مختم والكمال اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدين أسرارك ولسان حجتك وعروض مملكتك وإمام حضرتك وتراس ملكك وقسائم رحمتك وطريق شريعتك المتلذ بتوحيدك إنسان خير الوجود والسبب في كل موجود أين أغيان خلقك المتقدم من نور ديائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضي وترضى بها عنا وعن والدنا وعن أزواجنا
ذريتنا يا رب العالمين لي سادة من هزيم أقدامهم فوق الجبال إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه فبجاههم وبعزهم طيب لنا عزنا واختم لنا بالغير يا من لا لنا رب سوى تهنئة ربيعي بمدحتي سفي بالمنطق البديع أبقي بها مؤمني بمدحتي سفي بالمنطق البديع أبقي بها مؤمني يا ربنا صل على خير الأنام وعلى على السماوات العلى باسم ربي العلي زار النبي أحمدي زار ربي الأولي ربي بمرحتي شبيه بمنطق البديع أبدي يا مؤملي قد قص في ربيعي إذ كان كربيعي لأرض والصفيعي بكل قلب مهدلي ربي بمرحتي شبيه ذهب بالأفضل أبغي بها مؤملي زهر الفلاح وسرور زهر بي زاد دور موسع بين سور متوج مكلل ربيعي بملحقي شبيعي بمنطق البريعي أبغي بها ربيعي بملحقي أعلم بدار الناصري للأقدار العملي بالعرف دار ظاهري بكل وصف أكملي ربيعي بملكي شبيعي بمنطق البريعي أبقي بها وأقبلي أهلا بدار الهادي لمنهجي رصادي وقائد الوادي إلى طريق الأمثل من على سبق سوددي يوم ابتداء رسلي ربيعي بمنهجي شبيعي بمنطق البريعي حبيبي محمدي وقد كفى كل آباء وكلا بقوله على الله أن استداد الوجلي ذار عظيم قلقي في محكم المنزل ربيعي بمنهجي شفيعي برتق البديعي أمضي بها مؤملي ذار الذي أداره إله واختاره من حبي غيره عند انقضاء الأجل دار الذي ما شاقت ومن له الحسن فقط عليه جبريل وعباد بكل نور مهتني ربيعي بمنهجي شفيعي بمنطق
رفقه الجليل ربيعي بمنهج ربيعي بمنطق البديعي أمضي بها مؤملها أهلا بكل ما ظهر من قارئ يعي الفكر